sëriñ Bay noo ngi lay nuyu di la jottali ay kàddu yu jëm ci sëriñ Bay alxalifatul aam tariqati tijaaniya yoo xam ne mi ngi jóge ci mbokkam ma soppem ba xaritam ba Seex Muhammadul Muntaxa mi nekk jëwriñu Seexul Xadim ci kaw suuf mu woon ma tànnaloo ma ci yoonu murit ci tànnee fi kër yi ci kër yu bokkiwut ngir ñor gu ko mbir mi ñor ngir yëg gu ko sëñ Bay yëg ak jàpp gum ko jàpp ak sopp gum ko sopp ba mu xam ko te loolu da koy feeñal ci lépp loolu nag moo tax nga gis délégation bi fii mu àgg teñ barkeeloo ko ci am na ci ñoo xam ne ba sunu maam Cheikh Alxaaji Malik génne àddina bokk nañ ci ñi Seexul Xadim yabaloon ñu ñëw ca jaale si ko am fi diir ànd ak sëñ Bakki Busa kon sëñ Fallu Busa mee doomi sëñ Bakki sëtu sëñ Bakki Busa maam Mor demee doomi sëñ Mat Dema ko noonu ñooñu ñëpp seen maam bokkoon nañ ñi sëñ bi yabaloon moo tax ñu tàmbaat dugalal leen ci biir guru ci biir barkeeloo ko ci tànk jéegu yu rafet yooyee mu dox di jotli kàddu sëriñ bi ci jokk bokk diine gi dox seen diggante ak bokk deret gi ñoo bokk réew mi waaye dañoo bokkaal lu am solo mooy diine ji ci biir diine ji ñi ngi ko bokkal bari na te ñëpp lañ tàllal loxo waaye nag dañoo bokkaat loo xam ne nag mënuñu koo séddoo mooy suñ waaw alaqrab wala suñ bokk bopp gi nga xam ne moom dañoo ñëw rek fekk ko fi te muy rafet ca maam ya ba egsi ci nun sëriñ bi it bokk na ci ay waxam tàllal naa loxo islam gépp te buñ ma tàllalee benn loxo man ñaari loxo tàllal naa leen ko loola nag dafa bokk ñi ko ci gën a wuyu te jàppale ko ci sëñ Bay ndax tàllal na ko ñaari loxo ci rafetal diggante yi ak jokk bokk gi ak feddi li la fi maam yi bàyyi woon ana sëriñ Bakke ñëwal nii bi may ñëw sax daf maa wax ne na nga wax Mouhamadul Fadal sa doom moom taalibe la buy jàng rek gone la bokk ci mag ñaam xam-xam gone la rek ñëwut sax moom ñëwut waaye sëñ Bakke mi laa bëgg mu jàng li mu way bisimilah jox ko loxo sëñ hadihi qasidatun min bahri tawil bi darbi almaqbud nazamaha al ibnu cheikh Mouhamadul Fadil ibnu cheikh Abdou Samad Chouaïbou bi idnin min ammihi alxalifati alam cheikh Mouhamadul Muntaqa taqdiran li juhudi alxalifa alsayid Aboubacar Sy fi Tiwaawan bismillahi arrahmani arrahim salaamun min almawla wa azka taxiyati ala cheikhi ahli alxadrati almalikiyati salaamun min almawla wa azka taxiyati على شيخ أهل الحضرة المالكية وأهليه أحفاد المؤسس مالك وريف أبي العباس محيي الشريعة هنيئا لكم في يوم ذكرى ولادة الحبيب رسول الله خير الخليقة وقد جاءكم من أرض أسنى خديمه مدينة طوبى رسول الخليفة بوفد رفيع المستوى حاملا لكم وللقائد المحبوب صفو المحبة أبي بكر الحامي الذمار الذي على خطى جده الأسمى يسير بهمته العليا نرجيه منجزا جميع أماني جده ذي المزية سعى جاهدا من أجل تكميل مسجد يليق بهذه الأرض أرض الفضيلة يروح ويغدو جاهدا في طريقه لتخفق للعلياء راي الطريقة ويبلغ أرجاء البسيطة نورها ويبصر أهل اللهو ضوء الحقيقة فتى يتحرى الصدق في كل أمره ولم يخش في مولاه لوم البرية ولم يتعصب قط إلا لدينه ويغضب للإسلام لا للحمية يكن لكل المسلمين محبة يعاملهم طرا بحسن الطوية ويعمل من أجل السلام ووحدة الصفوف ونبذ لاختلاف وفرقة فبارك رب العرش فيه معمرا
محوطا بإذن الله من كل فتنة. إليكم أبا بكر نزجي تحية الخليفة شيخ المنتقى بالمحبة. يقول لكم شكرا على ما بذلتم من الجهد حفظا للإخاء والمودة. ويدعو لك المولى العلي إلهنا بعمر مديد مع سلام وصحة. وقد قلت تل أبيات فيكم بإذنه وأرجو بها نيل المنى والرغيبة. وصلى الله على نبينا محمد وسلم. waaye ki ñu boole la mooy borom bi subhanahu wa taala te boole na ko ci biir waxam kon nag fa tabarakallahu góor gi bismillah ma ci sa kër waaw bismillah ci sa kër yal na yàlla def tawfiq bismillah bismillah barakallah loolu rek mooy tànk yi waaw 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 yi nga xam ne ñoo ko seq wallahi muy bokk gi ak lislaam ji wallahi ak bis bii ñu bokk wallahi ñu teew fi teewal ko fi ànd ak bokk yi wallahi di ko sant bu baax a baax rek ci lu wér dina ko dégg incha allah sant bu baax a baax incha di allah feddi li yëpp rek incha allahu taala jërëjëf kon bu ñu waxee ni nuyoo incha allahu danañ ko ko jox dañuy wax ni nuyoo sunna la waaye delloo nuyoo farata la ah loolu nag danañu jafe ñu delloo ko ndax la lay sunna la dëgg la waaye farata bi it ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha axsana minha jafe nañu rudduha itam jafe nañu waaye ku ne ñu jéem niñ ko mën a rek di ñaan li nga xam ne moom la nuyoo ëmb te moo di jàmm nuyoo ëmb ko raxma nuyoo ëmb ko baraka yal na ko yàlla ful defal leen ko ci jóg bii ngeen jóg ndax silatu rahim kenn xamul nu mu toll ndax sunu borom moo ko bind def ko ñu bokk ko ñoom di ko dox tey ba sila boobu mën a am accès ci ñun tey ji ngeen jóg bàyyi seen lépp def mbooloo ni ñëw kooku ku la ni mën na ko fay kudul yàlla daf lay nax waaw ndax silatu rahim la yàlla bëgg innamal muminuuna la wax fa aslihu waaye ci biir innamal muminuuna am na mbokk gu ci tabbi goo xam ne gii dafa far continuer waale te mooy diggante seen maam Serigne Touba ak seen maam Cheikh El Hadji Malick ñu ànd dox ko rafetal ko ba kenn koo xam ne ki ngeen wax léegi rek comme ni ma ko waxee seen maam Serigne Fallou bi mu fi ñëwee dafa ni kii kan la ñu ne ko Abdou mu ne juum ngeen Abdou ngi nii di wax ak yéen kii toog janoog Abdou te teeru ko koo koy fal loolu nag te mbokk gi ñun ñoo ko tànnal suñu bopp waaye wala yàlla ñu ko boole te yëfi yàlla nuñ koy def dañ koy sàmm dañ koy sàmm innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun buñ ko toppee duñ fi jóg waaye daal nii ngeen ko jógee te lii lii ku contre l'islam bugg ko waaw dëgg la mos am na ñoo xam ne tey bu ñu yëgee liis duñu nelaw ngir bëgg xam lu xew joxoon na fi nag ci diggante kilifa yi xamul loolu booba déggoon ngeen ko ndéet ba ñuy laaj lu muy wuti lu Abdou di wuti ca Touba ak lu yooyu yëpp dox na fi waaye lii bu dee am rek wallahi l'islam dem kanam l'islam day dem kanam te lii rek moo war a am na loo xam ne kenn mënu ko séddoo te ak mbokk moo fi lalu mbokk la ci deret ak lépp fa tabarakallahu ñëwati ci diine yàlla feddli ko ngeen jóg te dara taxu leen a jóg lu dul defaru mbokk loolu nag yàlla mi ko mën yàlla buñ ci yàlla seetaan yàlla buñ ci yàlla seetaan yàlla moo ñu boole te boole ñu it ñoo xam ne ñoo bokk benn wijha mooy ñoom ñëpp ñu ngi jaare ci rasulillahi pour dem ca yàlla ndax rasul moom rek moo fi nekk inna rasula mooy sallallahu alayhi wa sallama ma xam nu mu ko waxee qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir alquran kon nii ngeen def bu leen ci am ñaari yaakaar ni yàlla nangu na ko yaakaar ne silu arhamakum yàlla ko digle jokk leen seenu bokk waaye ci biir jokk bokk gi di ñaari bokk diine ak bokk cosaan kon bu leen am ñaari xel mukk ni lii ngeen dox yàlla dana ko delloo yàlla daf koy nangu aada la wala lan la gaa ñu nee na tariqa bidaa la te istaghfiru rabbakum innahu kaana udkurullaha zikran wa sabbihuhu bukratan kon inna allaha wa malaikatahu ya ayyuha alladina amanu allahuma salli yi bidaa la kon ñi jaruñoo déglu man daal dama jaaxle ndax mbégte xamuma lu may wax xamuma fu may tàmbalee xamuma waaye nag ñëw nañ fi ci ndigalu sëriñ bi Sidi àggaleel waxtaan ñu tëj moom de xam naa ni ndigal mooy tax waaye amatuñu lu ñuy kàddu gu ñu yëkkati
li fi suñu kilifa yi wax fa tabaarakallahu jotal nañu taataan nañ ko déglu nañ ko yàlla nañ ci yàlla may dégg-dégg ci ñamu wax ci alquran allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana buñ ko dégloo te am ci dégg-dégg te jëfe te sellal ku génn ci ñun rek daa jotal daa jottali yàlla nañ yàlla dimbali ci loolu ni ma wóoree ni yàlla kenn la noonu la ma wóoree ni sëñ Babacar Abdoul Aziz Dabakh mi bég na de ndax fan yi yëpp noppaluwul moom mooy recevoir gan ñi 8 heures du matin wala 7 heures ba waxtu wi burdu bi mi ngi koy xaar ak waxtaan yi ak ñi koy ittewoo soxla ko waaye fa tabaarakallahu xam naa ni xolam fees na ak mbégte waaw te itam hakaza wa illa fala yàlla bu mu nekk suñ mujj jataay yàlla sàmm leen yàlla aar leen yàlla wattu leen yàlla na ngeen bokk ca ña am ngërëmal maam Cheikhul Khadim te mooy am ngërëmal Serigne Mouhamadul Muntaqa mi wóor na ma ni ma nga ca Touba jàkkaarloog ñun ruuxam ak léppam waaye ma ngay bég ni ñun ñëpp di njaboot àndandoo di bége nii li Serigne bi wax tamit dëgg la ba wallahi billahi wa tallahi am na ñu dul nelaw tey am na ñu gedd seen reer am na ñoo xam ni tey lu ñu commandé woon suur nañ ko te ñu ngi ci ëtt bi de buñ neen mawlaaye salli wa sallim ña nga naan wa salli yan yaayi la di aw ni ñëpp waaw waaye nag yàlla leen ëpp doole yàlla na leen yàlla wattu waruwaay yi wattu toppante bi wattu daje bi ba ngeen delluwaat ak jàmm ak jàmm di leen massawu coono ci attente bu yàgg bi ak lépp rek waaye daal yéen a ngi ci seen biir kër seen biiri mbokk Thank you.